yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci basar ne ëllëg yawmal qiyaama gët yépp ba gët yoo ca xool rongoñ yaa ngi ca taa xem ba mu des gët yoo xam ne daa gëmmoon ci lu xaraam nangu ko woon a xool ak gët yoo xam ne daa wut nelaw guddi da daan foog diggante jàng alxuraan ak ay rakkaa ak gët yoo xam ne soo ko xoolee danaan xujj di la xool ba mel ne bu ci weñ dalee da caa bàyyi gëtam yooyu da caa bàyyi boppam ba lu sol weñ boppam weñ génn ca te ragal yàlla teg ko ragal yàlla teg ko dem ba ay gëtam yàqu te ragal yàlla teg ko ak gët yoo xam ne daf daan jooy fii ci àdduna suñ ne yàlla nee na yonent bi nee na rek mu taa xem tuur ay ronkoñ moom la alxuraan di wax ne innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun lay taal bët ya ca xol ba lay bàyyi ko am na rongoñ yu sedd guy ak yu tàng jër yëpp gëdd koy génn waaye kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax moom mooy ko ay rongoñam tàng jër ndax dafa tiit jàq ak gët yoo xam ne dane woon patuus mus sa xool yàlla tere ko ko xool nee na gët yi daal mooy yi nga xam ne su ëllëgee gët yëpp ay jooy te kenn du ko mën a noppiloo ndax kenn du ko tal da nga koy xool muy jooy kenn ko xool ko ay bëtam du jooy moom itam ñuy gisante ku nekk ay bëtam du jooy ba mu des juróom benn gët yooyu ma lim bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk misaal ma ci xool Yuusuf alayhi salaam Seydina Yuusuf alayhi salaam bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk kam doon waxal naa ko haytalak ki koy wax nit day dox wutali ko naa ko kaay ba noppi dox wuti ko Seydina Yuusuf dëkke maazallah yàlla mu yàlla musal ci dox taseeg yow wala ma di la fa taxaw di la fa nekk kooku fa mu toll woon ca melokaan ak la taxoon ku ne bëgg mu xool la gisut ci moom loolu ndax daa gëmm ay gëtam ci moom yàlla ci boppam moo yónni ku ko la yàlla ba kookee ne ko haytalak wutali ko mu te ticc ba nit ña fekk leen fa mu joxoñ ko baaraamu tuuma ndax Yuusuf nanguwu koo xool ci ay gëtam daf koo tuumal leneen ku ca yoonam nekkul fekkewu dara daal di àtte ne xool leen ba xam mbubbum Yuusuf mii ba xam am na ay xottiku leen bu fekkee ci dënn bi la xottiku kon mu wutali woon ndaw say bañ su fekkee ca gannaaw la xottiku nañ xam ne moom moo doon dab Yuusuf in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaadibin wa in kaana qamiisuhu qudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsaadiqin falamma raa qamiisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim la ko mooy daa gëmmoon nanguwut a xool la mu ko doon wan waaye lu jiitu loolu bu yàgg it ci Qaabil ak Haabil xisa bu gudd la waaye Seydina Ibrahima mi nga xam ne moo mujj ñooña ba muy xool doomam ja mu tàmbale am yaakaar mu tàmbali ko bëgg la ko yàlla ne rendi ko fa saasa waaye moom itam daa gëmm ci lépp lu dul yàlla daf ko jaral fa saasa ba fadaynaahu bi dibhin azim moo tax Seydina Abu Bakr as-Siddiq mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dëkkaloon yonent bee ko defar tudd naa nopp buy déglu tudd na gët yuy xool
waaye ma ñëw na ci ki nga xam ne moom mooy wax kay déglu di déglu ba di sa am jafe-jafe ëllëg yàlla ñu ci Yàlla musal